nettalib soxna Fatija radiyallahu taala anha soxna si nee na guddi gi nga xamee ne ci la Sëriñ Tuubaa xaadalahu lamataloo di demee ci géej gi nee na dañoo reer ba noppi sëriñ bi daal di génnee baraaday xodar yu bari teeti baraada la ak i kaas ak ataaya ak suukar su bari nee na mu defal leen teraanga yu bari ci guddi googu di waxtaanee nit ñu baax ña fi jiitu woon ba guddi gi sori lool nee na mu jóg ndànk daal di génn ca mbaar ma dox wuti buntu kër ga daal di boot ay loxoom daal di génn soxna si nee na diir bu gàtt ma seen ñu yanu gaal yi di yóbbu ca ginnaaw jàkka ja nee na booba Sëñ Tuubaa xaadalahu lamataloo ma nga taxaw ca penku jàkka ja nee na nes tuuti ñu yewi fas wa daal di koy wommat nee na fas wa laytaayu sooy wala lu ko nuru ci misaalu mbubbam moo nekk ca kaw fas wa nee na digal yi itam te mooy fi ñu teg tànk yi ma nga weex tàll mel ne xaalis wala nikkal nee na ba fas wa ñëwee mu daal di war ñu daal di wax ne sëriñ bi nee na yéen ñëpp ngeen ñëw nee na ñu ànd ñëw fa jàkka ja sëriñ bi ne lii ma tax di dem de laa bëgg ngeen bañ ci am benn njàqare ndax li ma tax di dem liggéey la boo xam ne suñ borom subhanahu wa taala ku am bopp teg na ko ci sa bopp boo ko mënee ak boo ko mënul waaye mbooleem ñi mu ko mas a yan de kenn mësu ko ci yëkkati ba mu dikk ci say wóom man nag danaa ne ko jaññ te mooy yëkkati bu gaaw danaa ko yanu ba ñépp di ko séen bisub tey jii folli buur bu àdduna sépp toppoon yaakaar ko moo ma gën a yomb julli ñaari rakkaan fal koo xam ne maama mësuta yónni kenn ba àdduna sépp topp ko moo ma gën a yomb julli ñaari rakkaan kon nag ak wilaaya taxul may dem li ma tax di dem mooy taqoog yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama ba mel ne ahlu badrin radiyallahu taala anhum jaxasoog suñ borom subhanahu wa taala ba dootuñu mën a tàggalikoo jaxasoog yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba dootuñu mën a tàggalikoo jaxasoog ahlu badrin ba dootuñu mën a tàggalikoo loolu képp day laay wuti sama tukki bii danaa ci tàqale dëgg ak fen danaa leen ñaanal daan ne leen dénk naa leen yàlla subhanahu wa taala ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daal di dem nee na ba muy dem itam mboolem taalibe yi ak njaboot gi maam Cerno radiyallahu taala anhu la leen dénkoon ba mu demee itam gisuñu ko dégguñu ko ab diir am nañ ci ak jaaxle lool waaye ki nga xam ne moo njëkk a jógee Gabon dikk fii ci réew mi mooy ku ñuy wax Namsaker moomu daa ñëw ne maam Cerno gis naa koo xam ne yaakaar naa ne mooy ki ngeen di laaj ci Gabon googu laa ko gisee mu nekk ci ay tooli jinjeer di bind mu mel ne alquran te du alquran ndax mbind ma daa def ay yoon maam Cerno ne ko kon moom nga gis yàlla nañu yàlla doole dimbale ci topp Serigne Touba xaadalahu lamataloo ak sopp ko ndax lii mu doon def de lépp ñun képp ñoo ko waral ndax moom li mu bëgg lépp am na ko waaye nag boo gisee mu doon sonn bëgg ñu topp ci moom mucc rek moo ko waral su ko defee nag war nañoo xam ne li mu ñu defal lépp nag ci juróom-ñaar la ko denc doomam yi radiyallahu taala anhum li ñu man mbindeef mënu ko wallahu ala ma naqulun wakiil xasidaam yi li ñu man benn mbind mënu ko dëkkam bi te mooy nekk fi kafe gi ak ataay ji ak suufus dëkk bi ak ndoxum dëkk bi yàlla nañu yàlla doole dimbale ci Serigne Touba xaadalahu lamataloo waaye mboolem ay mbiram nag day aajowoo gëm gu wér ci topp ak sopp bu loolu amul nag doo mën a jariñ ci moom njariñ loo xam ne njariñ lu ma sëkk la bu ak gëm amee nag ak sopp gu wér ci moom daanaka la lay yóbbaale rek loolu ma wax nag ci café ak ataaya ak suufu dëkk bii di Touba ak ndox mi aajana leeral lool bisimilah yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam am na lu mu waxoon ci tàndaramay ajiwatu boo xoolee albuxaari yu am na lu mu waxoon itam ci ndoxum sam-sam am na lu mu waxoon itam ci dëkkub Madina ak ni muy setale bàkkaar yi yooyu nag boo ko gisee ba xool ko da nga xam ne yii sëriñ bi di wax ci dëkkam bii di Touba ak kafe geeg attaay ji ak ndoxum Touba ak suufus Touba loolu lu mën a nekk la ndax sëriñ bi moo wootu yonent bi alayhi salaatu wasalaam sahiran wa batinan lépp lu muy wax moo ko koy waxloo lu muy def itam moo ko koy defloo
da nga faral di dégg muy wax naan suñu borom subhanahu wa taala jox na ma njariñ yi loolu xëy na mooy jagle yi nekkoon ci yeneen mbir yi loolu nag bu amee moo koy xam bu ko waxee ku ko gëm jariñu ku ko gëmul itam la gën ci yow mooy maanu ndax doo loru wallahu ahlam. Sëriñ Mouhamadou Fadiama Ñang radiyallahu taala anhu Sëriñ Tuubaa xaadalahu lamataloo daana ko wax bu ma amutoon xaw ma kan moo la yilif bu ma amutoon xaw ma kan moo la yilif xëy na loolu li tax sëriñ bi di ko wax mooy daraja ju kawe wala lu mu xam ci moom leneen waaye bokk na ci mag ñi njëkk a ànd ak Sëriñ Tuubaa xaadalahu lahu maxtaara lahu. Sëriñ Tuubaa xaadalahu lahu maxtaara lahu daana yabal ay kilifa ci ñoom ngir mu leen di ñaanal kon loolu mooy gën a firndeel loolu ñoo xoon ci ginnaaw suñu borom subhanahu wa taala nag moo bind mbindeef yépp waaye ku nekk am na lu mu ko jagleel. Sëriñ Tuubaa xaadalahu lamataloo mas naa aajowoo téereb arut bi muy xalaat nu mu koy amee xelam dem ci ku ñuy wax Mor Balla Maam Touré ndax mënoon na ko lool te rafetu mbind te am na doomam ju ñuy wax Mor Mbàkki Touré ñu nekk ci biir kër gi mu woo ko mu ñëw sëriñ bi ne ko sa waajur day aussi woon la ci arut te rafetoon na mbind dama bëggoon nga gëstul ma ndax da nga am arut boo xam ne moo ko bind ci loxo boppam mu ne ko am na ku mu bind la woon ab arut am na ku mu bind la woon arut ci ñi mu daan jàngal yaakaar naa bu ma demee Saalum dana ko mën a aale moom ci boppam. Sëriñ bi xaadalahu lamataloo ne ko mën ngaa dem ba mu demee ba andil ko sëriñ bi mu xool la muy xool delloo ko mu aal ko ñuy wax Mor Surang yàlla mi nga xam ne tëliwul dara dogal ñoom ñaar ñëpp faatu ca mbas moom yi nga xam ne moo amoon ca njëreem nga xam ne ñu bari ñoo ca faatu te ku masaana faatu dañu lay lakk maanaam dañuy lakk léppam lu mu amoon ngir bañ muy wàlle keneen nga xam ne kon mooy li xew tey nga xam ne lu metti yàgg na fi mbas yàgg naa balaa yàgg naa wàcc ndax lii ci jamono sëriñ bi la woon. téere boobu yàlla dogal mu lakkaale ca pànjara yooyu nga xam ne moom la Mor Sorong yoroon ñu amub diir koo kii nga xam ne moo aale woon téere ba daal di yebal doomam ngir ñu delloo ko ab téeréem sëriñ bi wax ne nañu ko seetal ñu seet ko wax ko la ca xew xamal ko ne ko dafa lakkaale sëriñ bi daal di jox doom ja am mbàjji ak juróom-benn fukk ci xaalis ne ko boo demee jox ko sa baay te xamal ko li nga xamee ne moo am ci téere boobu ba mu delloo wax ko baayam daal di yónnee waat ne ko boo demee day nga wax sëriñ bi ne ko këram googu day la muy yaatu sama téere ba rek laa ca soxla ba mu ñëwee di wax loolu Sëriñ Tuubaa xaadalahu lamataloo xaw tuut day ku ñuy wax Sëriñ Omar Gueye radiyallahu taala nu xaw tuut mu dóor ko ndax moom daa nekkoon ca wetu sëriñ bi waaye sëriñ bi ne ko bàyyi sëriñ bi daal di jóg andil ko arut boo xam ne maam Cerno ak ma Yaasin Ñang ak sëñ Baara Gay ñoo ko bind radiyallahu taala anhum ku ñuy wax saaxoor moo defar feggu ya ne ko ku ko jox bi yaakaar nga ne dana ko bëgga mu ne ko waaw ba mu ko jëlee bay dellu mel ne xaal ju metti daa dikkal Sëriñ Tuubaa xaadalahu lamataloo mu wax ne nañu seetaat téere bi ci kër gi gépp ñu xamalaat ko lakkuk téere bi sëriñ bi wax ne nañu seet rek waaye day ba ñu ubbee ak gaal lañu ko fekk ñu andil ko ba ñu ubbee gaal googu lañu ko fekk ñu indil ko mu ne leen téere bi ngeen doon seet day lakk na waaye man day maa ñaan saa borom mu delloo ko na mu meloon ci kun li ko waral moo di téere boobu yi ma jox waaja da doon jooy yu métti ngir génn gi mu génn ci sama kër gi te jooy yi sonal ma ci lii nag ngay xame ne kon sëriñ bi xam-xam ñor na ko lool ndax jóge njaareem ba Saalum ngir benn téere loolu ittewoo lay tegtale ba tey sàmmoonteeg sëriñ bi feeñ na lool ci nettali bi ndax bëggul kenn am xaq ci ay taalibeem ba tey ànd gu yàlla subhanahu wa taala ànd ak moom feeñ na ci biir te mooy yaqulu li kun fa yakunu xaaji minka bila xaqdin wala taxaaji ba tey danañu xam ne bind yi dañuy amug yëg lool ni ko nit ñi di amee rawatina nag lu mel ne alquran ak xasida ndax gis nga ni muy jooye mel na ne nit ku xam ne dafa nekkoon fu neex ñu koy teral ba mu yàgg muy bëgg a dem foo xam ne dafay tumuraank loolu mooy li xew ci biir téere bi kon nag yàlla nañu yàlla doolee dimbale ci liggéeyal sëriñ bi ci barke Cheikhul Xadim radiyallahu taala kon foofu la ñuy taxawee ba suba ak jàmm insha allahu taala wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu